sigil naga ya fekkoon limaamoo yaa wax ju dee ka jëf lu gis marwaada wuute wula doomi Maria masooda yaa wax nu dee jëf lu gis marwaada wuute wula doomi Maria masooda waa Cambérène ab yel meda yab diine yella lu naan sigiri sa fil hina tudd Maam Kébé Thiaw di doomu Serigne Babacar Kébé ca Cambérène sama papa ku ne xam na ka waaye Maam Kébé Thiaw tey lu ma yëg bi ma ko yëgee après juróom benn weer ndax appelu Baye Laye bii buñ ko appelé daaw ca suba sa ngay commencé nag di am loo yëg balaa yegg si barke Seydina Limaamu ci woote bi xanaa am mbégte rek am kontante ci bisu Baye Laye bii ndax tey dafa sama xol bi dafa consolé barke Seydina Limaamu borom taax mi sama xol bi dafa sedd guyu léegi laa koy wax sama rakk yi toog may leen bisu Baye Laye bii dama ci am mbégte lool ndax bis bi Cambérène la commencé bi mu commencé Cambérène man léegi laa agsi nii ndax sama kër Cambérène ba Cambérène de ñëpp a yem amul laayeen amul xaadir amul tiijaan amul ñaseen ñëpp ay appel boo fa déggee kër goo dugg rek da nga naan ñi ay laayeen lañu ña nga teg seeni mbana ñëpp ndax ku ko waral Seydina Limaamu ku ko waral doomam ji tëdd Cambérène di roowalaay Isaa suñu xol yi daal conseillé goo xamante ne am daal yëg-yëg bu ñu am ci bisu Baye Laye bii lu ma def mooy mbégte mi rek ndax kontaan naa borom woote bii moo ko jar borom woote bi moom la yàlla yónni ndax ñun bisu Baye Laye rek la ñu yàkkamte billaay wallaay kenn mënu koo yàq nag gis nga woote bii kenn mënu koo yàq gis nga bu doon taalipanu du sànni rakkala masal di taal kër yi fu waay nekk di laayeen ak ku du laayeen bu doon fii ba Tamba nit ñi dinañ dox ñëw ñii jaar ci géej gi ñii jaar ci jéeri ji ñii jaar ci tali bi te dara du leen jot ndax xam nga lu tax dara du leen jot bés bi moo leen ñor ñun bés bi dañoo ñor barke Seydina Limaamu bés bi dañoo dugg ba bu ma doon wax tey ji bisu Baye Laye bii du ma para tey ndax mbégte gi ma ci am billaahi wallaahi taala suñu xol yi sedd na de te yéen tamit yéen ñii suñu xol yi sedd na si yéen ndax lii lan moo ko waral woote bi maam Baye Laye alayhi salaatu wa salaam yal na yàlla yokk ay leeram ak doomam jëroo wala Isaa ca Cambérène te taas ñu ci barkeem kontaan nañu de suñu xol yi sedd na guyu di sant nag njabootu Ahlu Bayti Rasul yëpp ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér kontaan nañu ci bés bi yàlla nañ ko yàgg teewe ñu fekke ko at yu bari kenn bañ a manqué te lépp luñ ci def ci woote bii rek balaa déwén yàlla nañu yàlla fulal ay milliards ci barke borom bisi yàlla na yàlla may leen wér le yokk seeni xéewal ba ñu teewaat déwén
toogaat fii di ko nettaliwaat ndax boota bi moo ko waral ñun nii ñu ngi dëkk ba Cambérène waa Kayar yaa ngi nii waa Tamba yaa ngi fi waa Touba yaa ngi fi waa Casamance yaa ngi fi ñëpp di waawoon kenn desul. bon sensation bu énorme rek parce que xam nga lu toll ni baatu yonent donc woote waaw lu toll ni baatu yonent ki nga xamante nee na yonent la donc tamit dëgg mu woote ñu ñëw wuy si ko juddu si loolu je pense que yëg-yëg bu rëy rëy la bu mag boo xamante ne mënuñu ko sax exprimer quoi donc di sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. waaw loolu jàpp naa ni lu war la parce que appel bi Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam woowu rek laayeen yi aji boo daayal laax la wax donc dafa ñëw leen wuy si woote bi yàlla bi te woote bi yàlla bi je pense que même ku dul laayeen sax bokk nga si kon dina am solo wala dina jaadu lépp lu ñu jàppoon rek mu ñëw wuy si ko parce que ñëpp la woo et c'est très important c'est ça quoi je pense que loolu lu jar a bàyyi xel la et lu jar a wuy si la parce que ay xewal kese ñoo ci nekk laay Mokhtar. Sénégal su ma leen doon ñaanal lu takk lu bari laa leen di ñaanal mais bi ci njëkk mooy jàmm parce que bu ñu amulee jàmm je pense que du ñu mën a def dara tey lii nii tey ñu mën a ñëw def nii ci appel bi je pense que jàmm moo am moo tax ñu mën ko def mais fu jàmm nekkul rek je pense que njaqare dafay am te kenn du mën a développer say activités et c'est très important. moo doon naay kiraama sigil naga ya fekkoon limaamu yaa wax ñu dee ka jëf lu gif marwaana wuute wula doomi Maria masoona yaa wax nu dee asalaamaaleykum wa rahmatullah dañ naan gisuñ lu dul kontaan gisuñ lu dul gisaat mbette bi nga xam ne moom la fi Maam Limaamu Laay ñaan ndax dañ ci am contentement bu baax amaat si ak dal amaat si tawfeex amaat si taysir ndax dañ naan la ku fi yegg si ku ne rek da nga xam li fi ne dañ naan comme alquran moo indi ne ajibu daa'i allahi wa aminu bi rasuli nañ xam ne moom woote wut mais yàlla woote moo tax mu nekk loo xam ne timit dama naan ku fi ku fi ñëw ku ne xam nga li fi ne suñu maam yi ñoo fi newoon ñaan fi liñ fi ñaan Maam Limaamu Laay ñëw fi ñaan fi lim fi ñaan moo tax ñu naan hasard amut kon nag yàlla barkeel lépp yokku taxawaay taw feexal lépp alhamdulilah xel dal na saddat yàlla bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw alhamdulilah dama naan jàmm si la lépp xaj jàmm si la lépp xaj bañ na ba nga xam ne sax dañ naan yàlla ñu njëkk a jàmmal ñun si suñ bopp ndax alxuraan dafa xool doomu aadama si boppam mu yërëm ko si lan alxuraan day wax naan waltaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin mu ne ki nga xam ne doomu aadama la mu gis fitna na koy moytu su ko mënee sori tamit baax na moo tax jàmm ak salaam moo gën lépp ndax da ngeen a laaj bu am solo moo tax dama naan gis nga ñun su suñ bopp ñoo war a may suñ bopp jàmm yàlla gis nga li tax ma wax loolu yàlla ñu ko njëkk a may jàmm jooju lan la wax bañ na ba nga xam ne yërmande bi nga xam ne moom la am da koo ñëw jox ko sotti ko si jaamam yi lan la wax qul yaa ibaadi alquran day wax naan
qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru zunuba jamia innahu huwal ghafuru rahim. maanaam mu nekk loo xam ne timit dama naan yërmande yàlla njëkk a joxe yërmandem moo tax dama naan jàmm lu ko waay jëndee jar na ko jàmm lu ko waay di jëndee jar na ko bañ na ba nga xam ne sax ba si waajur yi muy wax ne waajur bu si nekk war na di dawloo doomam li nga xam ne fitna la mi ngi koy wax si sooratul jumaa mu ne lan innama amwalukum wa awlaadukumul fitna wallahu indahu ajrun azim. maanaam dañ naan la waajur bu si nekk war na di dawloo doomam li nga xam ne mooy fitna kon nag yal nañu si yàlla musal ci jàmm ji ngeen wax alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullah. sant yàlla rek di ñaan yàlla ñu fekkee ko at yu bari di ñaan yàlla jàmm si dëkk bi ak mboolu mu jullit jàmm daal moo ma tañaan te ñun jàmm rek la ñuy ñaan si barki Nabi Moustapha. jàmm rek ak borom bés bi woote moo tax ñu ñëw fii moo tax ñu ñëw pour feddali kóllëre bi ndax jàmm moom ñëpp ko bokk te ñëpp ko seq te borom bés bi moom bésu jàmm la boo xoolee nit ñi ni ñu weexee rek nga xam ne bés bi bésu jàmm la kon nag yal nañu yàlla may jàmm dooli ñu sutura dooli ñu teraanga jërë ngeen jëf. dëgg rek mooy ànd ak ku yàlla gërëm rek moo jar a àndal quoi te dëkk bi aussi boo gisee ñëpp mobilisé nañu dëkk ci dëkk bi ñëpp mobilisé nañu comme ni ñu ko gars yi baax di waxee rek génn nañ néeg yi jox ko gan yi di kër goo dugg fi nekk di génn nañ néeg jox ko gan yi di togg ay bernde ngir bëyal ngir bëggal gan yi quoi te loolu rek moo am solo waaw mu loolu doon Yoff kër goo fi dugg tey jii wallaahi di nga lekk ba daw bu dee lekk rek di nga lekk ba daw bu dee naan di nga naan wocc fa kon amuñu seen fay boo di ñaan rek bis balaa ñëwati yàlla wàcce ay xéwal ci dëkk bi xéwal yu saawaan mbaan wàcce ko ci dëkk yi te ñi nga xamante ne ñoo ñëw pour feete ci bis bi yàlla addi leen ci bismillahi rahmaani rahim ku ne fa nga jógoon yàlla delloo ci alhamdulilah rabbil alamin loolu rek moo am solo ginnaaw bu liy jógee tamit yàlla wàcc ci ay xéwal ci réew mi wàcc ko ci réew julli yëpp ñi nga xamante ne ñoo jóge bitim réew ñëw passé ci bis bi aussi yàlla delloo leen ci jàmm defal leen ay xéwal te réew mi aussi tamit li ñu jar a ñaan mooy réew mi yàlla na si yàlla def jàmm parce que Sénégal jàmm rek moo ko jik jàmm rek moo jik Sénégal waaw jàmm rek moo ko jik yàlla sotti ci réew mi jàmm sotti ko ci réew julli yëpp waaw loolu daal amoon nañu yéene pour wax ko ci bis bi quoi vraiment waaw. Malika lañ dëkk Malika 2 dañ fi ñëw dañuy ordinaire kër Baye Laay foofu lañ jàngee Alxuraan jàngee lépp si kër gi foofu lañ yeroo kër bu mag te ba taalibe Baye Laay dañ koy ñaanal yàlla guddal fan di ñaanal Abdoulaye Thiaw guddal fan ci karam am soxna Awa Tijaay mu nekk fii nga xam ne moo dëkk fii mooy suñu président ñu koy ñaanal yàlla guddal fan di ñaanal maam Aïda a awalaay dëkk Yoff du koy ñaanal guddal fan lekk yi doy na sëcc ñi ne lekk nañ ba suur ñi ne yaa ngi ñibbi tey ñii dëkk ba benn barak ñii dëkk ba Malika di ñaan waa Yoff yàlla ñuy def ko sa année at te yàlla ñu defaat ko ba at di ñaane waa kër taalibe Seydina Maamu Laay ñu dëkk fii nii mooy Papa Laay moo ñu jox tiset ñu sol dugg si kër bu nekk ñu jox ay eau de Javel ay madar yàlla guddal fan ak guddal wër te yàlla ko yàlla def di ñaanal Cheikh Abdoulaye Thiaw mi dëkk fii te ñu naan maam Adda ñu koy ñaanal moom mi am Croix-Rouge ñu koy jox loo xam ne ëllëgatee moo ñu koy jox yàlla guddal fan ok. marwaana wuute wula doomi Maria masoona yaa wax nu de mun maa wax barke Seydina Limaamul Mahdi maa ngi dëkk Cambérène ci wetu Seydina Issa Rouhou Laye si wetu Baye Ousseynou mi ñu uufal baayam yal nañ fekkee ay at yu bëri barke Seydina Limaamul Mahdi yal nañ yàlla defal jàmm barke Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ay bi fi am ak problème yal na ko yàlla fay barke Mohamed ndax yàlla moom àdduna moom yëpp mooy kulluhun yàlla mooy waahidun mooy huwal awwal wal aaxir wal zaahir wal baadir lu dul yàlla suñ borom neen la yal nañ yàlla defal jàmm si barke Seydina Limaamul Mahdi lu dul dëgg du yàgg barke Mohamed yal nañ yàlla defal jàmm.
Alassane ak Seydi lay waxtaan ngeen def yéen a ngi si jàmm ça va di bég rek di kontaan si woote bi di fellale suñu kóllëre ne Baye Laye mooy démb mooy tey wallaahi lazim di ñaan yàlla appel bi yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu appel loolu rek la ñuy ñaan si barki Baye Laye war may Saïd maam Seydi di ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp appel bi neex na kontaan nañ di wax ne Baye Laye mooy démb mooy tey. yaakaar naa ne fu mu toll nii lépp lu ñu fi teer woon fu mu toll nii yàlla suñu borom sottil naka di ñaan si yàlla Sénégal jàmm fi la jàmm fekk ñaan yàlla jàmm yàlla na fi jàmm yàgg jamono toll na fa nga xamante ni yëngatu na woon lool te yaakaar naa ne si seena suñu bërit bii la ñu duggoon fu mu toll ñaanoon fu mu toll nii bi jamono yëngatoo toll na fa woon si biir jàmmalaay gii la duggoon ñaan te yaakaar naa ne fu mu toll problème fi mu toll nii dinoon duggaat biir jàmmalaay gii te yaakaar naa lépp luñ fi mënta ñaan yàlla na ko yàlla suñu borom tas barke bi ba fu mu toll nii jàmm yàgg Sénégal di ñaan yàlla fu mu toll nii képp ku fi mënta ñëw fu mu toll nii sàkku fi ñaan liñ fi bëgg yàlla na ko yàlla suñu borom sottil si barke Seydina Limam yaakaar naa ne bërit bii jërta xëccoo fu waaye taxaw bu ñaane yàlla suñu borom nangu parce que yaakaar naa ne Baye Laye li mu diisoog yàlla may ka kon loolu am na loo xamante ni jarul ñuy di gaañ kenn nañu ànd ak dal ku war a fu mu toll nii génn na génn si njëkk ak teraanga ba fu mu toll nii kenn bañ a empêche kenn bañ a gaañ kenn di ñaan yàlla fu mu toll nii suñu xalifa bi yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér Doudou Matar séntu nañ ko nag si appel bi nag fu mu toll nii bëggoon loolu mu génn xam naa ne fu mu toll nii nag daa jotagul rek yaakaar naa ne fu mu toll dañ koy ñaanal fu mu toll nii yëf sëñ Ablaye toog yàlla na fi toog lu gën a ëpp li fi sëñ Ablaye toog di ñaanal fu mu toll ñëpp ñi fi tëdd yàlla na yàlla suuf sedd seen kaw si barke Seydina Limaamu te yéen média bi yéen nekk nii di ko def li ngeen fi bëgg yéen a xam yàlla na ko yàlla suñu borom sottil si barke Seydina Limaamu yàlla mën na ko Baye Laye mën na ko yàlla na ko yàlla def si barke Seydina Limaamu jërëjëf maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm. li ko tax a jug appel bi ñëpp a teew dëkk yëpp ñëpp a taw jàpp ci bij bi nga xam ne li bij bi mën a tax a jug di leneen di ñaan luñ ci liggéey te dox yàlla na ko yàlla defal di ñaan baax à niveau la yàlla na ko yàlla defal di ñaan sàndama américain yi ak dàppoo yëpp ak ñi fi ba ñëpp ak ñi ñëw ñëpp yàlla fati ci aajo ak ñi fati aajo ñaan Sénégal dem ca kanam rek kenn di xàcc ci borom nga xam ne lii boo ko defee rek def na lu baax daf lay xala teel muy gis mbooy ñëpp ñu def mbooy ñëpp dafa baax mbooy yëpp daa fekk dal isaan dafa dal isaan ñi daa fekk dal isaan wasalaam Abdoulaye na la buur bi taral Abdoulaye doomi saa ngay beel ilayna elal xol yi daal consolé goo xamante ni sama doom sedd na bu ay la yaa baax yonnen be ci Yoff ma di yoolaay sama xol moo sedd nag ci waxtu wu mel ni nun masunoo liggéeyal ay waxtu yàlla rek la ñuy liggéeyal ndax waxtu yàlla rek fa ne lay ñëw ëllëg ak ginnaaw ëllëg xamuñu ko waaye sañ nañ ni yàlla lu ñëw yàlla nay njariñu doomu aadama yépp safaan baat yàlla nañu ko yàlla dàqal ku ne sañ mais yàlla suturaal nu keroog ba mu ñu defee ay nit lanu nangu suñu nite waaye am suñuy limite bu sooboon yàlla nit ba koy jiite kon day yónni malaaka ya ci kaw te du xool ci suuf bu yàggee mu àgg suuf nun boo waral lenn ci ay tem ñu andi ko mais tas ka ñaar moo nu ci amal solo ba ca des réew mee ko moom ba ca jëkk yàlla xëyul rekk tëb andi risaala déet nit la yàlla bind ba pare
gis ci boppam bakku naan dañuy xool lu ñuy tuddee unité de la race humaine wahdatu al jinsil bashari yàlla ba mu bindee nit teg fa ak na mu ko bindee la xool boppam bakka boppam tabarakallahu ahsanul xaaliqiin dara newul sama wet keneen man rekk maa man lii booba diine ñëwagul ba ñu naan diw toogal fee taxawal ngeen xoolee yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa ila axiril aaya nit ña la ñépp nga ca biir dellu si ci gàttal ñëw nun ci ay jullit nun moo waral woote bi kon biit bu ñëw ci unité al umma al islamiya fee doomu aadama yépp la woon noo ko bokk ba mu wàccee diine mu tànn ci lislaam jëlaat joxoñ nu nag nun lislaam principe général ci lislaam mooy wahdatul muslimin tariixa lu fi ñëw la après bennoog jullit ñi laa wax mooy principe général ci lislaam wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'daa fa allafa bayna bi ni'matihi iqwaanan ay bi ni'matil islaami iqwaanan diine jii nag kon bu ñu jàkkaarloog yéen imnu tariixa kii mooy kii kële mooy kii kii déedéet li yàlla wax lañ fi wax inna haasihi ummatukum ummatu wa ana rabbukum fa'budu kon jullit ñi lanu jàkkaar lool ma jaar ci ñoom lépp lu Sénégal am ci këri diine yi fa tabaarakallaahu ca mag ña ba fii ñu tollu du ngi ñaan yàlla kilifa ya ku ci lakk lu ci waay yor ak loo yor ci diine ji yàlla na ko yàlla sàmm nun dey am nañu fierté ci sunu histoire Sénégal laa ni di yàlla baaxal kenn mënu cee rocc ci Sénégal ay mag ñu baax ñoo tëdd ci réew mi xeexal yàlla xeex bu rëy ba mu gënee jafe ñooñu nag ñoo meññ li nekk ci réew mi kon ku ci nekk bu ñuy wax wahdatul muslimin nanu fexe ba dëgg-dëgg fii ñu taxaw tey ku nekk ngi fu ne la waay jóge fu ne la waay nangame waaye bu ñu tas yaakaaru kenn na ñépp sentir ni ku ci ne yaa nga fara war a nekk kon ñaar ñii lay tàmbalee lële mooy unité de la race humaine mooy ñoo ko bokk yéefara ku dul yéefara ci bokk lii nag ummal islamiya moo ko moom contrat la principe général bi mooy ni ñépp nag ànd ci kaw loolu ñetteel bi tëje ko nag ci Sénégal benn ay nit lañu la ëpp ca ñoom ay jullit lañu waaye ñeneen a ngi fet du na ay jullit waaw ñeneen ñu ngi fi du ay jullit ça veut dire que ni société la ñu am boo xamante ni noonu la yàlla tërale suñuy société te noonu la yàlla tërale àdduna nee naa leen yàlla bi nu bind ñun ñëpp amul unanimité fu mu ko amee amu ko yàlla ñi ko weddi dëgg ñoo ëpp mais teewul dafa jël jantam bii nga gëm ko ñi ko weddeeg ñëpp boole leen lépp manoo ni ki weddi yàlla doo ko xañ jant bi la ñuy jar yéen ñëpp ko te teewul mooy rahmaanu di rahim kon li nu amal solo ay nit lañu d'abord ñenn ci ñun ay jullit lañu mais bu nu fàtte ni nag dañoo ne ci réew boo xamante ni jullit ak ku dul jullit ak ku dul nangam ak kon ñooñu lan moo leen war a boole foofooy problème bu dee Sénégal dafa am ci lu ñu toog muy la loi fondamentale nga xamante ni moo boole Sénégal nee nañu nit ñi ñëwaat ci diine bu ngeen ñëwee ci charte réew mi ci constitution bi article 1er xool leen la réew mi wax
wan leen diversité bi am ci société sénégalaise mu ne la République du Sénégal laïque, démocratique et sociale, elle assure l'égalité devant la loi de tous les citoyens sans distinction d'origine, de race, de sexe, de région. Elle respecte toutes les croyances. ci mooy Sénégal d'abord ay nit lañu jullit lañu waaye ci biir jullit gi li nu yàlla boole nag ci sunu réew ñun fa tabaarakallah diversité tey moo fi nekk kon li nu mën a boole te dinaa ko répété waxaat que mais c'est la citoyenneté kon xeexu diine xeexu askan xeexu nangamte dina attirer attention autorité yi am na lu commencé am ci réew mi ci waasoo aw nit dañuy jote ñoom ñaar waaye léegi bu dëkk jógee song dëkk ci waasoo bay reyante alerte jot na mosu fee xew la xewoon Kirène maa ko wax de entre ñaari communauté ndépp di doomi Sénégal ñu dem ba dëkk di songante ay dëkk ma ne benn baaxu ci ñaareel bi waa tefes gi laa koy wax la ka dare tóngóor ba keroog ngay dem comment dirais-je Mbuur ba keroog ngay dem dama bëgg loolu chef coutumier sax ñoo cëpp solo li commencé am ci littoral bi benn baaxu ci bu ñu demee ba doomu Sénégal amul liberté ci biir géej gi Sénégal yëpp bokk nag te démb mag ñi ñoo àndoon Seydina Limaamu da daan napp mi ngi ci taarixam di dem Banjul di dem nangam ñu war a mën a toog ay doomu Sénégal bokk tefes gi dem ba ciy reyante lu jiitu loolu ay chalutier ay bateau ay étranger jël sa richesse yéen ngeen di jabante paak yooyu ak yu ko niru lu mat a teel a teral dindi la benn baaxu ci du tabu lu ñuy nëbb ay doomu Sénégal mag ñi démb foo fi dem tey ci côte bi dañoo sëyante woon amante nangam seeni njaboot nekk fi jaadu mukk ñu naan tey anu waa Kayaar anu waa Gendar Mool anu xale yi anu waa Fass Boy ñu ne ñu ngi xeex fii ci géej goo xamante ni macha allah ca mag ñu jëkk ñi dañoo bokkoon seen lépp kooku ñu ci wax ñu yore coutume bi wa tabarakallahu état du Sénégal moom lu jëm ci wàllu nangam duñ ci dugg parce que loolu leneen la ci sa mission régalienne de l'état mooy mu assurer la protection des Sénégalais kon loolu rek ci gàttal fi la ñu jëm kon bismillahi rahmani rahim inna machiat allah qad qadat an yakuna albashar mutanawiina fi alwanihim wa lugatihim ak poussière ba ci lu dul diine kon lu ñu dal ci diine jar na ko beneen bi jamono yële réew mi yëngu woon na metti woon na ñu dem ca Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam fa mu tëdd di jàmmalaay ba ñu fa ñaanee jàmm yàlla mayoon nañu jàmm ca yooyu jamono bu réew mi yënguwaatee appel dëkk ñëw sas la ci ñun jàmm ci réew mi waa jàmmalaay ñu ngay ñaan jàmm ci réew mi lii am yàlla dogal appel jiitu ji kon appel bii nanu ko def appelu ñaan ku nar a yàq réew mi nag la Seydina Isaa waxoon mu ne fii manees na fee yàqule waaye kenn mënu koo yàq nañu bàyyi xel ci ne réew mii mag ñi fi jaar
samp bi ñu ko samp ku ko bëgg a yàq yaay yàqu waaye réew mi moom di yàqu bu soobee yàlla. nañu bàyyi xel ci ne ndegam gëm nga Serigne Touba ndegam gëm ak maam Alaaji Malick Seydina Limaamu ak ñu baax ñi fi yàlla wàcce bu dee gëm nga ni seen ab liggéey yàlla du ko neenal mukk du ko neenal mukk boo bëggee yàq yow yaay yàqu waaye réew mi moom di yàqu. Seydina Isaa ni manees na fee yàqoo waaye kenn mënu fee yàq. nee na yonent bi nee na fitna ngay nelaw yàlla rëbb na képp ku yee fitna. ku ci ne ci nun na bàyyi xel ci ne yee fitna dina waral nga bokk ci ñi yàlla rëbb te ku yàlla rëbb jàppal. am na yoo xam ni mooy ki toog ak ki koy wut lenn la ñuy wut nguur nag am na foofu ba fa yeggee jaratu ko. bakkan di ci dee bakkan di ci loru nga war ka la yoo ëllëg ca kanamu yàlla yow mi wut ak yow mi toog ku mu ko jaral nanga di nga dajeek yàlla ëllëg. maa ngi koy fàttali Sénégal yépp dëkku jullit la ñu nekk jullit ñi ñoo ëpp ñu dul jullit jullit nag yàlla dafa bëgg pas-pasam buy bëccëg guddi mu defee pas-pasam ku gëmul bés penc nag loolu sa affaire la waaye ku gëm bés penc ëllëg ne yàlla dina la àtte na nga bàyyi xel bu baax ca la nga xam ni yaa ngi koy def mu sabab ay bakkan di ci wadd ay bakkan di ci loru réew mi di ci yàqu nit ñi di sonn nañu bàyyi xel ci loolu. Sénégal yi yëpp nag sang bi nee na laa ko wax ki toog ak kiy ut ak ñëpp jot na fa mag ña tegoon seen tànk ñu tegaat fa suñuy tànk. maam Alaaji Malick fekkante nag Sëñ Tuubaa fekkante nag Seydina Limaamu fekkante nag mboolem nit ñu baax ñi kenn mësu leen a dégg ñu ne jàppal diw jàppal Sëñ Tuubaa jàppal seen jàppal maam Limaamu kenn mësu leen a dégg te dara tënku leen woon lu dul diine bi ñuy wax islaam ñu tëgg ko ci baatu salaam. suna alal ardi hawnan jaa'iluun xaalu salaaman asalaamaaleykum boo koy wax tey dox ci fitna salaamaaleykum ba pare yow mi kay wax di dox ci fitna ci salaamaaleykum jooju fan la tegu yàlla da koy nangu kon ka ñaanal day mën na ko am bu la nee waaleykum salaam te fekk doxoo ci jàmm yow day doo am jàmm yow. lii daal sang bi nee na mooy dénkaane li di ko dénk sunu bopp di ko dénk Sénégal yëpp wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina minkum xaasatan wa'lamu anna allaha sadidul iqaab. bàyyi laay nee na ñun waa Laayeen coow la na ngeen riir rek waaye bu mu dugg ci seeni xol. bàyyi laay xeexloowul kenn reyloowul kenn diine la du jox sellal ko teg na ci siraatal mustaqim ba képp ku ci ne la sëriñ laan daan wax mooy dem da ngay nelaw rek ñu ànday nelaw rek te ka dem ngir deegu sedd. pay ga ci lut mën a teg bët boo demee armeeli bàyyi laay doo fa fekk kenn ku tegu ci yoonu Seydina Limaamu biir suuf bu nit ñu doxee juróom ñaari jéego wàññee ko nga sulli boo sullee doo fa fekk kenn
la koy maye nag mooy li Baay Laay digle nga nekk ca te Baay Laay booy xool am njàngaleem bu ko ñëpp defoon kenn duñu dégg ci dara ku la dab dog sa kurus foral say perte dem bu bañee ne bàyyil kurus gi doo for per yi bàyyi kaak kurus ga te wut si geneen kurus bu ñëpp tënku woon ci njàngalem Seydina Limaamu Laay lii xew ci réew mi wallaay du fi xew ndax lépp àddina la rek te lépp day jeex lu ne jaar na fi dem dañ fiy jóge dem yeneen ñëw ba keroog àddinay tukki sanga baa ngi soññee loolu Sénégal yi di soññee ci Laayeen yi na ngeen ànd ak dal ko bu ñu yëngoo yor leen seeni kurus tudd yàlla daayira yi moo gën yeneen ñi sol sa lu weex doo topp poussière bi di noŋñi noŋñi ngir àddina lii nu am sol suñu lu weex di tudd yàlla ñëpp di ko roy bu doon safaan kenn du ko roy ñu ngi leen di fàttali loolu na ngeen ànd ak dal fu ñu ootee am yàq bu leen dem bu ñu ootee xeex bu leen dem xeex jeex na ca démb la jeex Baay Laay ni jihaadu nafsi laa leen woo mooy am retenu am na loo xam ne bu leen ci kenn yóbbu mooy ndigal li Seydi Maam Libaas Imaam Muhammadul Muxtaar wax jàngoog nee na kenn xamu ci wàllaay am na loo xam ne kenn xamu leen nee na gis nga yàkkam ci sa àddina ba tax nga yaakaar ni dem fitna xeex xuloo moo la koy may qul illahumma maalikal mulk tuuti mulka man tasha wa tanzi'u mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khayri innaka ala kulli shay'in qadir la ilaha illallah sallallahu alayhi wa sallam. kon nag sanga bi ne ñu ngi ñaan yàlla na yàlla def xel yi dellu si te ñu xam ne amuñu lu dul Sénégal mu neexoon nag ba xale yi kenn du jël gaal yi moo nu gënaloon muy naqadi ba fi nga juddoo màgga fi di nga dem ba dee gënal la ñaanuñu woon yàlla loolu ci réew mi mag ñi it liggéeyu ñu woon loolu lu ci ne nag góor loo koy maye ak di sédd yàlla ba nga xam ni kenn ku ne ci nun dina nu àtte ëllëg Sëriñ Ablaye daana wax ni bu nu yàlla vérifié jàppal ñu de